أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci seen bi di Makane bi TV te di leen siyaar fas yéene ànd ak yéen tey ci tomb bi am solo bii mu jëm ci wàllu baat bi ñuy wax asukru ci lañ fas yéene fàttaliku wante ak yéen ci alquran ak ci hadis ak ci njàngaleem sëriñ bi ak waxi gaa yi baax yi lan lañ wax ci sukru nag baat la boo xam ne buñ ko waxee maanaam ak sant lay tekki te xam ngeen ne alquran wax na ba tàyyi waskuru li wala takfuruni na ngeen ma sant te bu leen ma weddi kon bidaayatan ci li ñuy yëg ne ak sant ñàkk a sant mooy weddi la in sakartum la azidannakum wala in kafartum gis nga kon sant boobu ci lañ bëgg a waxtaane noonu la si alxuraan soññee tamit yeneen yi si juri tamit suñu borom subhaanahu wa taala melal na leen ne surriyata man amalna maa noohin innahu kaana abdan sakura noox de moom sant kat la woon waaye ba mu ñëwee ba si ibrahim tamit nga xam ne si inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa walam yakun min al mushrikina dana shaakiran li an'umihi santkat la woon ci xéwal yàlla yi shaakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siraati mustaqim waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy sang mbindeef yépp am na xadis bu gudd boo xam ne dañ koy nettali moom mi nga xam ne daan jaamu yàlla guddi gi ba tànki di néewi ñu ne ko yow kana sa borom jéggalul la mu ne afala akunu abdan sakura mooy man kana duma nekk jaam boo xam ne dafay sant ka waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu topp tamitam sant yàlla la def métier nga xam ne bam bayee ko ci liggéey bu am solo bi muy liggéey bi nga xam ne da ko génnoon doon ko liggéey boromam muy tukki gi nga xam ne moom la defoon ba mu ñëwee de dafa woote ne da si santal ne moom santale ne ma ci sama borom la woote kon day mel ni tamxiit boobu ñu def ci alquran digle bu mu ko digle ak yeneen di fi jaaroon ay santkat lañ woon waaye Sëriñ Tuubaa mii ñu ànda tamit santkat la woon moom itam loolu moom la ñu def suñu tamxiit di ko laltaaye waaye mbokk yi sant buñ ko waxee mooy lan sant buñ ko waxee mooy xam rafet mu nëpp di ko waxtaan rafet boobu nga xam ne boobaa dafay am sant bi ñuy tuddee sukurul abdi lillah mooy jaam bi sant gi muy sant boromam bu dee nag sant jaam bi sant gi muy sant boromam buñ ko waxee mooy tagg gi mu tagg boromam ci tudd ay rafet yi jëm ci moom di ay rafetal di fàttaliku ay rafet bu dee nag santu yàlla nag buñ ko waxee mooy sama borom subhaanahu wa taala sant gi mu sant ci jaam bi doxalin bi mu doxalee nga xam ne yu mel ni day tagg mooy sama borom subhaanahu wa taala tagg gi mu tagg jaam bi ci jëf yu baax ji yu mel ni in tuqridullaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu wa lahu dégg ak man zal lazii yuqridullaaha waaye am na fa xam ne dafa wallaahu shakuurun aliim nga xam ne boobu day wane sant yàlla ci jaam bi kon santoo ngi noonu kon am na sax ñu koy taxarifee ne sant bi ñu koy waxee mooy xam xéwalu yàlla gi
tur la boo xam ne mooy xam xéwalu yàlla gi te dañuy wax ne fa man sakara ni'mata faqad arafa képp ku sant xéwal rek xam ne yàllaa gi xéwal mbir sama borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bu ko defee yow mi nga xam ne dalaa xéwal alal nga di ko joxe loolu moo di sant yow mi nga xam ne dalaa xéwal xam-xam nga di si waxtaan di si gindi nit ñi loolu moo di sant yow mi nga xam ne dalaa xéwalal wér nga di ko si jaamu loolu moo di sant yow mi nga xam ne dalaa xéwalal mu ñàkk nga di muñ loolu moo di sant kon mbir mu nekk ak nañ ko sant am na xadis bu ñu nekk si xadisu xudsi yi sama borom subhanahu wa taala di wax ne yaa daawuda iza ma alimta anna ma bika min ni'matin fa minni faqad sakartani mooy yow daawuda bu fekkee ne kon boo xamee ne xéwal gi nga yor mi ngi bàyyi ko ci man yàlla rek sant nga ma kon xam ne xéwal gi ci yàlla bàyyi ko sukkur waaye jàpp ne maaman bi nga demoon moo la may lii wala sama liggéey ndey moo may lii wala maa góorgóorlu ba am lii sama darajee bopp loolu du ak sant waaye doxoon naa sànq ci gannaaw ne boo xamee ne xéwal bi bàyyi ko na ci yàlla sant nga yàlla jaam bi bu santee yàlla kooku am na ak gëm waaye waxtu boo xamee ne wét na yàlla kooku mu ci état bu kooku inna qaaruuna kaana min qawmi muusa fa baqa alayhi wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafaatixahu latanuu bil usbati ulil quwwa iz qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna allaha laa yuhibbul farixiin waaye qaaruuna moomu sama borom subhaanahu wa taala da ko nettali waaye nu mujjee mooy fa qasabnaa bihi wa bidaarihi al-ard mooy da suñu borom subhaanahu wa taala da ko mujj torox da ko wan ci suuf wa bidaarihi al-ard dañu wallaloo suuf moom ak këram wa maa kaana min fi'atin yansuruunahu ba nga xam ne suñu borom mi ngi koy wan amul lenn lu ñu suñu borom dafa wax Qaaruun ci nit Muusaa yi la bokkoon daal di beeku fa baqa dañ ko joxoon ay ndàmb yu bari yoo xam ne caabi yi si boppam ay ponkal ñoo koy jàpp di ko ibbi waaye ay nitam dañ koy wax ne ko bul ndam yàlla bëgg koy ndam li la yàlla jox nang si fexe fàgguwaale si àllaaxira bul fàcce sa cër si àdduna da nga rafetal kem ni yàlla rafetale si yow bul sàrt ak yàq ndax yàlla bëggul yàq tam suñu borom daal di wax ne sax ñin sax jox nañ ko xam-xam boo xam ne ci ñin la bàyyeeku daal di wax ne awalam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi min al-quruni xanaa xam ne yàlla alagoon na ay maas yi ko juutoon moom Qaaruun te moom borom cër bu màgg la waaye daal ñàkk def ak sant ci mbir mi ba yëg boppam ci noonu la ko suñu borom alagi mbokk yi sant yàlla kon yëg nga ne day fekk ak mbugal ndax sama borom subhanahu wa taala wax na ne maa yaf'alu llaahu bi adaabikum in shakkartum wa amantum yàlla ana lan lay doyee di leen mbugal bu fekkee ne sant ngeen ko dëggam waaye ak sant day indi fayooru yàlla wasa najzi saakiriin yàlla moo ko wax dañuy fay santkat yi mbokk yi am na ñu wax ne aaya bii nga xam ne moom la Iblis wax ne la aqudanna lahum siraataka mustaqima góor bu mu wax ne yow ba ko suñu borom génnee àjjana da ko wax ne ko sa jaam yi dinaa toog seen yoon bu jub bi kar leen fa su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an samaa'ihim buñ toogee si yoon bu jub bu ma ñëwee dama leen ñëwee wàllu ndeyjoor wàllu càmmooy kanam ak gannaaw nga xam ne bu ma leen fi xasee bu ñëw wala tajid aksarahum shaakiriin ñu bëri si ñoom da fekk ñu lay sant nga xam ne kon siraatal mustaqiim boo fi toogee yaa ngi si yoonu sant yàlla Iblis moomu saa su nekkee mi ngi fexe toog yoonu siraatal mustaqiim moom bu fa kenn jaar bu kenn sant suñu borom subhaanahu wa taala kon boo yëg waxtu xam ne yëg nga ne yow santoo yàlla rek Iblis am na cër ci yow cër bu rëy rëy xam-xam bi boo si yëgee sa bopp wala alal yi nga yëg sa bopp
wala daraja ji nga yëg sa bopp wala askan bi nga yëg sa bopp xamal ne iblis am na si yow daraja ju rëy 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 loolu moo tax sama borom subhanahu wa taala daal di wax ne wa qalilum min ibadiya shakur sama jaam yi ñu néew ñoo ci sant. Sëriñ Tuubaa xaadalu maxtaaralu wax na ne xéwal bu la yàlla xéwale bu fekkee danga ko sant xéwal gi day sax di dolleeku waaye waxtu xam ne danga koy weddi xéwal gi day daw taqali ko yow daa iman mooy an ni'matu in sakarta qarrat wa nammat wa in kafarta farrat wa abbat fatila daal di teg aaya ne la in sakartum la azidannakum kon xéwal gi booy sant yàlla xéwal gi day sax di dolleeku saa su nekk. yàlla nag mbir mu nekk dafa am nañu see sant yàlla liggéey bi dox taw alhamdulilah wala ñoo ngi sant yàlla loolu jàppuñu ni ko mooy nga génnee di si joxe di si def lu si war loolu may sant yàlla di si def lu yàlla gërëm xam-xam yi nga di si joxe lu yàlla gërëm wét gi nga di si jaamu yàlla loolu mooy sant yàlla loolu mooy sant yàlla waaye alhamdulilah noonu nga xam ne ci làmmiñ la wax day am kooku du sant bu mat. ba tey waxaat ne moom sëñ bi ne man sakara allahu taala ala ma maahu tarakahu lahu képp ko xam dafa sant yàlla ci li mu ànd ak yàlla bàyyee ko lu waaye wa in raa fii xayru taala aqsahu wa in qal képp koo xam ne maanaam dafa gis keneen ku dul yàlla ci xéwalam yàlla nangu xéwal googu daal di ko néewal ak doon néewal. sëriñ bi wax na ne laazim sukurallaahi bin ni'maai wala tamil bihi ila al ahwaay mooy na ngeen takkook sant yàlla ci xéwal yi waaye bu leen jeng mukk jëm ci bànneex waxaat ne ba tey ne na ngeen doon ko xam ne da ngeen di sant xéwal yàlla mi aji màgg yi ndax kat sant yàlla mooy buntug dooleeku di buntug yaakaar buntu boo xam ne ak yaakaar la dafay dooleeku kun saakiran li ni'mal jalil fa sukru baabu saydi wal ma'mun ba tey sëriñ bi waxaat ne na ngeen sant xéwal yàlla ci seede ko ci ne moom yàlla mooy ci ne moom yàlla xéwal gi mi ngi bàyyi ko ci moom maanaam ci ne moom xéwal gi yàllaa ko moom mooy wal taskuri ni'mata bi suhudi bi kawniha minnatu zil abidi waaye waxaat na ne ba tey na ngeen takkuk sant yàlla ci xéwal gi ngir jëmmi ki nga xam ne moo dañu gën gi xéwal ki nga xam ne moom dañu di gën gi xéwale maanaam na ngeen takkook sant xéewal yi ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moom dañu nekk koo xam ne mooy xéewal wa laazimu shukuur inda ni'am li waji man ma zaala xayra mun'im mbokk yi sant mi ñuy wax nag dafa am ay ponk yu ñu koy sante ponk yooyu nag dañuy jàppante dafay jàppante maanaam bii moo lay may bii may la bi bu si njëkk mooy al ilmu wal xaal wal amal mooy xam-xam ak yëg-yëg situation ak jëfee xam-xam mooy cosaan bi nga xam ne moo lay donnloo nga yëg mbir mi moo lay jox nga yëg mbir mi moo lay jox nga jëfee ko kon xam-xam ma mooy buñ ko waxee mooy xam xéwal gi ne mu ngi bàyyi ko ci yàlla xaal buñ ko waxee mooy am ak mbégte ci ne xéwal gi ci amul xéwal gi jëfee buñ ko waxee mooy taxaw ci ne xéwal gi mi ngi bàyyi ko ci yàlla nga xam ne ñett yi ñooy arkaan yi loolu ba tey da si aju lu ñuy tuddi al amalu bil qalbi wa bil jawaari wa bil lisaan mooy sant dafay am sant ci xol ak sant ci cër sant ci làmmiñ ñett yooyu ba tey dafay séddaliku loolu boo koy yombal da naan sant ci làmmiñ mooy tagg yàlla ci xéwal yi ak waxtaane wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis loolu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ne at tahaddusu bi ni'mati shukrun waxtaane xéwal sant la kooku mooy sant gi am ci làmmiñ la waaye sant ci cër nag mooy nga jëfee ko ci topp yàlla mooy li ma ko waxee sax as sukru bil jawaari huwa al amalu bi taatillah ak bàyyi sa mooy yàlla ndax yàlla làmbañ bu mu la defal wala bakkan bi mu la defal wala bët yi mu la defal wala loxo yi mu la defal wala tànk yi mu la defal am na ku nga xañ koo xam ne amul ko woon kon nag nga yéeg ne defal na la ko ba nga def si li yàlla gërëm làmbañ bi nga wax si li yàlla gërëm loxo bi nga def jëf si li yàlla gërëm bakkan bi nga si li yàlla gërëm bët yi nga ci xol li yàlla gërëm tànk yi nga ci dox bi yàlla gërëm loolu mooy sant yàlla ci biir jawaare
bu dee sant yàlla ci xol nag mooy xam darajay xéwal gi ne moom mi ngi yaa bàyyi ko ci yàlla kese te xam na tamit am gi nga am yàlla si kaw nga ne la ko def waaye du ne danga ko yeeyoo loolu mooy sant ko nga xam ne mooy sant ñetti sant yooyu. kon loolu lañ leen indil ci wàll lu jëm ci sant waaye nag mbokk yi ñi góorgóorlu bu baax xéwal yi yàlla may ñi di ci sant ndax yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ci ay ne kulu min rizqi rabbikum waskuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun ghafuur na ngeen sant ci xéwal gi te di na ngeen lekk ci xéwal gi te di ko sant ci xista saba boobu noonu suuratu saba da ngeen ci fekk yooyu yëpp mbokk yi loolu daal lañ leen indil mii nag sant nag comme que ku si nekk dafa am façon nañ xam ne màggal gii ñu dañ mën Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo ak cant la ci woote képp ko am sama mbég sa mbég la nam ma ko sant léegi nag ba mu ko waxee booba ku si nekk fa nga nekkoon ak ngay defee mais nag loo ko si Amadou Fadal daal di woote kon nag ku nekk mën ngaa nekk fa nga defee ren di gàtt may sant yàlla ci xéwal gi jaamu yàlla jàng alxuraan sant yàlla ci yàlla subhaanahu wa taala génn gi mu génn Sëñ Tuubaa mu liggéey gi nga xam ne bu dul ko man wala nasaraan wallaay kon ñëpp dem niiraan kon loolu képp koo xam ne war nga da ngay ñëw di sant rek war ngaa fexe bu loolu koo xam ne da ngay ñëw ci dëkk bi sa itte yëpp nekk ci jaay kese sa itte yëpp nekk ci sol rafet kese sa itte yëpp nekk ci taxawal kese waaye bu si jiitu mooy liggéey bi nga xam ne mën nañu woote muy lekk gi di berndeel bu ñëwee ba berndeel mu ne war ngaa fexe bis bi lu néew nga jàng si alxuraan santaat sëriñ bi bu baax a baax yëg ne yaa ngi santale sëriñ bi bu baax a baax ak koo xam ne da ngay màggali barab bi nga xam ne fa ngay dem mu ña fa nekk di la benn bu ñu la gën a gore loolu de benn muusu ndox nga yóbbu sax nga def ko si màggal gi fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi waaye bokk na man pour man si ñàkk am xel dëgg ba jëfee sant gi bàyyee sant gi ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi kese déedéet fi nga xam ne fi nga jëm lu mu boni war ngaa yéen benn muusu ndox wala lenn nga joxe fa fas yéene santale sëriñ bi jox ko comme ñuy sant sëriñ bi wala sax kefe wala lenn lu kii nga xam ne boobaa da ngay ñëw wuyu ci sëriñ bi ci sant gi waaye bañ fay nekk topp mu mbaay gi màggal gi yëpp nga dox ko bu ñu laajee yow sant gi nga doon defal sëriñ bi lan nga ci jëlee doo mun a wax benn résultat loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax fexe bu ñu ñëwee yëg ni sëriñ bi liggéey gi mu liggéey loon boromam sant gii mu woo ñu sant ko sëñ Fall woo di ñu woo ñu ñëw fii ci dëkk bi am na leneen lu ñu ci yéegee am na lu ñu ci jëlee lu bëree waaye bañ koo def comme nu mu xewee léegi topp lekk gi topp bu mbaay yooyu topp yu bëree bi nga xam ne doo soxal du am benn dolleeku boo xam ne dolleeku nga si loolu musiba comme si Amadou Faye ni mu ko waxoon daaw rek ne am na nu ñu màggalee nii ki ko woote woon amaana bu ko fekkaatoon dana wax nañ fa mu màggal loolu lu ma di bàyyi xel ñu ngi jégalu bu baax lu ci rafet suñu borom lu ci ñaaw ci nit ñi la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu